asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà moo ngi nii courrier AdSense am na vidéo courrier bu ñu defoon démb parce que courrier yooyu moo fa ñëw bu yàgg mais korite gi taxoon mu am retard voilà yi nag moo ñëw temps normal yi ñëwoon démb yu tardé woon na voilà moo tax ñu yegg see def vidéo xam naa am na tam yeneen courrier yu fi nekk yoo xam ni après dinañ si communiquer tuuti parce que ay courrier yu fii ñëw la des fois mais dañu am jafe-jafe pour seen borom jot si parce que soit adresse bi ni ñu ko bindee day am problème wala soit ñu def ci numéro boo xam ni dañu ko utiliser te contacté wuñ ñu bañ enregistré ko xam ne après duñu mën a xam kan moo ko moom. yi nga xam ne moo fi ñëw nii tey bi si njëkk mooy Arona Fall waaw sa courrier AdSense ñëw na Talla Fall tamit sa courrier AdSense ñëw na. ak tamit El Hadji Malick Wilane sa courrier AdSense ñëw na Mamadou Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na ak tamit Mamadou Jonn yow tam sa courrier ñëw na Seydina Amsa Nia sa courrier ñëw na bu communauté Galsen Tube la yaakaar naa ak Abdou Salam Sall sa courrier AdSense ñëw na Alioune Touré yow tam sa courrier AdSense ñëw na Alioune Touré ceeb ak Nogay Diagne waaw baax na ci nag youtubeurs yi moom bariwul ay jigéen quoi te baax na ci nag léegi-léegi Nogay Diagne budul da baax Ndiaye mooy làqatu créé beneen compte tudde ko Nogay Diagne ak Amsata Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na Moustapha Diakhaté tamit mooy mënoon naa yokk ceeb rek voilà ñoom la fi seen courrier AdSense ñëw incha allah après dañ leen ko si seetaan vidéo bi nag te nga dégg sa tur waaw avant ma lay soxla ma ngay xaar ma contacter la parce que il faut ma defar après vidéo bi monter ko ba dugal ko YouTube après soog a jël sama temps nag xool courrier yi di xool benn bu nekk kan moo ko war a moom ma soog contacter ko WhatsApp yàlla boo seetaanee vidéo bi de contacter gu ma la wala bul xaar wala ñu bàyyi ko xel yeneen courrier yi ma doon wax nii yi nga xamante ni dafa am ay jafe-jafe pour seen borom jot ko bi si njëkk mooy Serigne Fallou Ngom sa courrier ba léegi récupéré goo ko te am na jafe-jafe pour ma contacter la parce que bu ma dugalee Serigne Fallou Ngom bi du génn bu ma dugalee numéro bi nga si def tam tur du génn ci WhatsApp bi te du ma mën a tenter di def ay 76 woote 78 77 et cetera loolu du mën a nekk voilà. Maguette Ndiaye yow tamit sa bos xool naa mais gisuma tamit kan moo ko war a kii moo tax soo may sédante nga sa courrier AdSense nga defoon Maguette Ndiaye nga contacter ma ak Masila Dia tamit moom tam nekkul ci répertoire bi. moo tax gisuma ko Fatou Aydara Diouf yow it voilà si youtubeurs yi la bokk mun nga ma contacter ak Maam Jaara Seen dëkk Géejawaay moom tam courrier AdSense ñëw na après ku ci dégg sa tur rek nii ñi nga xam ne mënu ma leen contacter mooy ñu mujj ñi voilà après ñu jéem a contacter comme ni ma leen ko waxee woon courrier AdSense dafa am solo trop ci monétisation YouTube parce que bu fekkee da nga monétiser tam ba léegi ñu envoyé la courrier AdSense nga koy négliger am ñetti weer te jotoo ko valider sa compte YouTube day désactiver sa monétisation ñu bari balaa ñuy wër ay solution ba gis sama vidéo bay après modifier adresse day fekk dañu leen a démonétiser mooy dañoo monétiser noonu rek jeex na quoi YouTube di leen envoyer ay message da ngaa war a def ñoom duñ ci am soxla duñ mës a dugg si AdSense bi ñu xëy nag gis seen dollar bu verte bi xam nga dollar verte bi moom fa la wax ji ne dollar verte bi mooy xaalis bi voilà boobu ñëpp xàmmee nañ ko ñuy monétiser moom bu ñu xoolee gis ni dollar vert benn ngay dugal vidéo gisoo dollar bi ñu soog a lijjanti nag xoolal la après gis ni dañ leen a démonétiser parce que dañoo toog lépp ñetti weer ñu leen di soññ naan leen envoyé nañ la code te fekk sa yëguñu ko duñ dugg seen AdSense te loolu du warta demee noonu quoi boo yoree business YouTube la ngay monétiser lu mu tuuti chaque semaine lu mu tuuti war nga dugg ci sa boîte Gmail xool ndax jotoo ay messages yu am solo voilà mooy lu mu tuuti su ko mën def chaque jour sa moo gën war nga def di connecté sa AdSense xool ba xam amul lu bees lu fa information ba for def wala notification wala message voilà comme yooyu moo tënk affaire bi loolu farata la démb am na ku ma envoyé benn message bu am solo voilà ci chaîne wax ma bi mu ne ma moom dafa yor site internet mais dafa am jafe-jafe ci AdSense mu ne ma gis naa def nga AdSense bi ci ak YouTube yëpp jàngale nga ko mais ñi yor site internet ñun dañoo am jafe-jafe ci AdSense jafe-jafe xaw a kii léegi dañu bëgg nga ci def ay vidéo voilà xam naa loolu nag manqué temps rek moo taxoon defuñu ko nag parce que li ñu yéene woon su fekkoon dama koo mën damay multiplier sama bopp 5 voilà su ma woon capacité boobu damay multiplier sama bopp 5 su ko defee benn Pape Mor Lo bi gérer Galsen Tube
beneen bi gérer idée de business, beneen bi wax ma, beneen bi sama xalaat TV, beneen bi gérer formation yi voilà nga xam ni 5 yi bu nekk li muy def du bokk ak moroomam waaye malheureusement nag pexe yooyu laa amut voilà looloo tax nag affaire day xaw a jafe des fois voilà pour que léegi-léeg da ngay suivre benn affaire ba yàgg jékki-jékki temps bi te voilà temps nga yooyu tamit li su bëri dañ koy def nii nekkul dañ koy échanger monnaie wuñ ko quoi tamit moo tax du ñu jël tam li nga xam ni après ñun suñuy source de revenu la ñu négliger ko pour dem ci li nga xam ni dañ koy def gratuitement loolu tam logique la moo tax temps bi ñuy am te ñu ko mën a utiliser gratuitement dañ koy limiter suñ ci mënee liggéey liñ ci war a liggéey dañ ko liggéey suñ ko mënul tamit après dañuy bàyyi te léeg-léeg dafay am ay liggéey jàmbur yu ma yor yoo xamante ni yu jëm ci YouTube wala site internet wala yoo xam ni ñoom ñooy nekk priorité moo tax sax Galsen Tube bi bu ngeen xoolee lu mat avant koor gi ba léegi ba ngeen xoolee vidéo yi dugg yëpp presque ay kuréel AdSense ñoo ci ëpp lu tax parce que vidéo série bi ma bëggoon def ci AdSense si kii bi si expliquer AdSense ci mobile gis nga sax dafa nekk pause mais courrier yi moom comme courrier yi nit ñi dañoo war a valider seen ay AdSense bu ñëwee loolu moom xam nga du ma ci mën a bañ a def vidéo moo tax bu ñëwee ak lu ma munti di def damay arrêté def vidéo bi continuer li may def voilà léegi nag liggéey yooyu ñuy liggéey suuf nag moo ñu jëlal temps loolu la te yooyu mooy priorité voilà te yooyu moom yéen du ngeen ko yëg voilà gars yi ñu la gëj gis nga def vidéo rek voilà duñ comprendre te fekk la loolu la même ñi may envoyé message tamit ñu bëri ñu may envoyé message des fois léeg-léeg samay obligé tam di répondre message yoo xam ni dama koy répondre noonu rek def forcé ba répondre mais du ma ko mën répondre parce que des fois tam nit dalay woo téléphone doo ko jël muy xultu wala mu envoyé le message doo ko lire muy xultu fekk na munoo bàyyi itam liggéey boo xam ne yaa ngi ci nekk di liggéey boo xam nit dalaa fay nga koy defaral seen YouTube am wala nit fay la nga koy defaral si site internet am nit envoyé la message nga dagg liggéey bi dem di tontu message bi loolu tam yaa xayti xel nangu ko voilà moo tax duñ ko mën di def loolu la comme envoyé message daal tontuwuma la lu yàgg da ngaa envoyé wul 1000 francs sa règlement bi loolu la ku envoyé sa 1000 francs envoyé sa message moom heure bu ma nekk arrêté li may liggéey xool WhatsApp bi su ma xoolee am ko envoyé 1000 francs mooy priorité moom laay dem tontu parce que kooku damay question bi jaral na ko ba mu envoyé 1000 francs kooku da ngay arrêté dem tontu ko waaye ñi nga xam nag seen question dañ ma koy balancer noonu kese voilà ñuy bañ a yàkkamti parce que tamit fayoo ma par weer comme fayoo ma par weer liggéeyalu ma la da nga maa envoyé pour ma tontu la rek dongay bañ a yàkkamti ay nit ñi léegi rek day mel ni yow dañ laa embauché quoi envoyé la message par ne la c'est urgent yaa ma envoyé message bu ma tontu la nga bindal ma ci c'est urgent te fayoo ma dara voilà ah lu mu urgent li may liggéey ko gën a urgent loolu ñu laayante ci biir daal dina si baax waaw ñu xam ni tamit wala léegi la si nit message de heure julli ba pare wala mu woo la téléphone heure tàkkusaan juste wala tisbaar juste wala timis juste wala téléphone voilà léeg-léeg sax da ngay xaw a voilà moo ngoog daal loolu daal ñu si bàyyi xel ci liggéey bi dina ko gën a yombal waaw ñuy xam ni nekkuñ tam dañoo toog fii di xoole rek su boobu ngoon di xaar ko ñu envoyé message non non dañuy liggéey voilà temps bi ñuy am pour libre dañ ci def ay vidéo temps bi nga xam dañuy liggéey léegi nag koo xamante ni moom da ngaa am loo soxla tam urgent soo ñu envoyé message nga envoyé sa 1000 francs appel moom assuré wu ma kenn dama koy jël parce que su ma doon jël appel du ma liggéey moo tax ku ma woo appel moom en général pour nit woo ma appel jafe na waaye ku ma envoyé message moom li si ëpp dans tontu ñu bëri sax ma leen di tontu duñu envoyé 1000 francs waaw tey yéen ñi may seraan ñu si bëri xam nañ ko ñu bëri dañ may envoyé message ma leen tontu ma envoyé 1000 francs léegi nag ku bëgg nag léegi di am ay résultat si wala boog am ay réponse laa bëgg wax ci sa ay question te bëggoo dugal 1000 francs heure booy poser question da ngay dugg ci communauté Galsen Tube voilà muy groupe WhatsApp bi boo demee ci chaîne Galsen Tube bi boo seetaanee vidéo direct yi ñuy def description yi def naa fa numéro administrateur yi boo demee koo ci contact envoyé ko vocal dama bëgg dugg ci groupe bi dina la teg ci yoon bi pour nga dugg ci groupe bi léegi question boo amati dugal ko ci groupe bi comme ay youtubeur rek fa daje question boo fa dugal mu jaaxal la dina am kenn ku nekk en ligne parce que lu mat 200 wala 300 personnes ñu ngi fa toujours dina jam ku nekk en ligne koo xam ni li nga dugal xam na ci dara mu ñëw tontu la ci comprendre du nekk man obligatoirement maay tontu chaque question comprendre mais communauté bi ñooy tontu seen biir loolu yaakaar naa tam dina yombal liggéey bu baax a baax waaw ñu comprendre ko noonu en tout cas daal incha allah seen waxama bi dinañ jéem a def le tout weer wi bu deewee incha allah joxe date sax dama ko bàyyi woon nag parce que da ngay joxe date nga dem ba date bi jóg nga am yeneen liggéey yu tax doo mën a honorer loolu sa wax tebbeeku te loolu tam dafa xaw baaxul quoi waaw moo tax daal incha allah yéene nañu bu dem ba weer bi dee ñu commencé reprendre vidéo site internet yi pour après mën ñu bëgg monétiser site internet ñu wan leen nan ngay monétiser site internet parce que monétiser site internet ak monétiser chaîne YouTube bokkul parce que chaîne YouTube waa Google ñoo ko moom AdSense waa Google ñoo ko moom sooy monétiser chaîne YouTube pour nga link ko dafay yomb parce que ñoom seeni mbiru bopp la da ngay lancer rek ñoom ñoo koy connecté
après li ngay def mooy paramétrer jeex na après xaar ay code ñëw validation identité buñ la ko laajee nga valider ko après validation adresse muy courrier yi ngeen di gis voilà. léegi nag bu dee nag site internet yow sa site bopp la yaa moom sa site nga dem bu ko link ak AdSense moo tax niñ koy defee wokkul waaw duñ ko automatiser ñoom dafa am yu ñu lay jox yooyu nga dem placer ko ci sa racine site comprendre ba mu bokk ci sa site pour ñoom te loolu xam lu mu leen di dimbali mooy da leen di jox accès ci sa site internet ñu mën koo xool comme ñoom ñoo ko moom ngam dañ ci mën a am accès site bi yëpp mën koo xool loolu ñu lay jox nag su dee dugaloo ko fi nga ko war a dugal ñoom suñ bëggee xool site bi duñ ci mën a am accès parce que moomuñu ko waa Google moomuñu sa site yaa ko moom autorisation boobu ñuy soxla nag soo leen ko joxul 100% duñu mën a am accès fii mënuñu am accès duñ monétiser sa site dañ naan la non dem nañ mais mënuñu am accès pour vérifier site bi parce que dañuy xool càbbar site bi yëpp niñ ko tëggee ak yi ci war am yëpp ndax am na ci ndax defuñu ci affaire yu jaarul yoon yëpp ñoom dinañ ko mën a xam mais il faut nga jox leen autorisation pour ñu mën ko def comprendre nga voilà léegi li nga ci war a def nag bu jaarul yoon du mën nekk loolu tam bu ñu la ko joxee nga def ko ci normal bañ am accès ci site bi tamit ñu vérifier site bi gis ni ñoom seen condition yi ñu teg ni moom ngay respecté ñu soog a monétiser sa site internet am na ci yoo xam ne respecté woo ko dañ laa ne non damal defaraat te duñ la te rek maanaam ful la jëm mooy duñ la wax lan la dañ naan la rek defaraatal sa site bi parce que dëppoowul ak conditions yi mënagoo bokk ci programme monétisation pour l'instant defaraat ko léegi nag ñoom duñ la wane exactement lii nii ngay defaraat yow yaay dem xooli règlement yi ak si yow sa site lan moo dëppoowul ak loolu nga dem régler ko bis bu lépp réglé soo lancé waate bu ñu vérifié lépp réglé mu jàll jeex na nga monétiser ko voilà léegi nag soo monétiser mu dese la nag gañ xaalis nag mooy trafic bi mooy il faut sa site internet nga ciy def loo xam ne intéressé ay nit ba nit ñoo di ñëw sa site internet di fi ut si li nga fi def su dee information la bu fi nit ñi di fi ut si information léegi waa AdSense di fi dawal ay publicité comprendre nga ay bannière lañ lay jox nga placer ko un peu partout am yoo xam ne dañ koy def sax automatique bu nit ki di défilé muy topp page bi am yoo xam ne mën na multiplier wu ci page bi et cetera am yoo xam day placer wu ci kaw ci header bi am yoo ci footer bi et cetera voilà léegi nag bu ko defee ñoom annonce yooyu ci sa biir site internet nit ñi bu ñu duggee site suñ ci gisee lu leen intéresse ñu cliquer ci borom publicité bi su fayee ñu fay la si comme YouTube ni muy demee rek YouTube nit ñi bu ñu seetaanee publicité après ñoom ñu fayee ko ñu fay la jël seen wàll site internet noonu la nit ñi dañuy site internet différence mooy du seetaan may cliquer la voilà bu dee publicité parce que publicité affiche yi moo ci ëpp comprendre nga moo tax cliquer bi moo ci ëpp lu muy fay voilà bu ko defee bu ñu cliquer nga mën a gagner loolu la pour nga am ko il faut nga am site internet boo xam day am trafic maanaam ay nit dañ ciy dugg lu bëri te pour ay nit di dugg sa site lu bëri il faut ngay joxe information yoo xam ni dafa intéressé maanaam nit ñu baree léegi nag revenu yi bëriwaay bi selon ak trafic bi bëriwaay bi ak revenu bëriwaay yi day dépendre ci loo xam ni comme ni nga ko doon jàngale ci YouTube solution bi ci maanaam emplacement wu visiteurs yi ak tamit ci type de contenu bi ngay def ak sujet bi ngay def mooy déterminer après publicité yi ñuy dawal sa site internet publicité yooyu déterminer pourcentage de gain bi nga war a am ci li nga xam ne moom la ñuy facturer voilà loolu la lu simple la quoi xëy na bu ñu ko expliquer ni mën na jaxasoo ca bu dee mosoo def affaire site internet mais comme ni YouTube yombee rek la yombee voilà règlement yi ngay respecté defal sa site internet nga mun ko monétiser tranquillement su dee am nga chaîne YouTube mun nga créer après site internet boole leen di monétiser soo amul tam chaîne YouTube bu la neexee mun nga defar site internet am na ñoo xam tey dañuy gagner peut-être ay 1000 euros par weer 10 000 euros 100 000 et cetera 1 million de dollars par weer ci ay site internet ak lan ak monétisation AdSense voilà par exemple tey site bu mel ni par exemple tey ay WikiHow site yu mel noonu mën nañ gagner ay 1 million de dollars par weer comprendre ak yeneen site yoo xam ni yu mag a mag si àdduna bi yoo xam ni maanaam dañuy am trafic boo xam ne bu am solo la ay millions de personnes ñoo fay dugg par weer bu dee Sénégal exemple Seneweb bii ngay gis rek xaalis bëri la ñuy gagner seen site internet bi muy seneweb.com dañ ko monétiser ak AdSense comprendre dañ ci gagner xaalis bëri li nga mooy par weer te depuis des années voilà loolu mooy li nga moom moo ci am mun nga nekk journaliste nga defar sa propre journal en ligne muy site internet su fekkee dox na nit ñi ñu ngi koy suivre dëgg-dëgg mën nga ci am sa propre salaire mu nekk yow sa bopp ngay liggéey journaliste yu bëri fii am nañ ay site am nañ site yoo xam doo xam ñu ko moom te ay journaliste lañ fi nekk fii Sénégal loolu mooy ci côté presse bi mais terewul mën nga def ci ay sujets yoo xam ni ci yeneen domaine la jëm nga am ci site internet mën ko monétiser waaw bu ñu yàlla mayee wér daal ak tal yéene nañ ci wax ma bi muy chaîne wax ma ñu ñëw continuer si liggéey boobu incha allah rabbi voilà
waaye nag ci kaw ñu am temps bi parce que loolu tamit temps moo xaw a jafe tuuti quoi voilà. kon ñu ngi leen remercier xaw na gudd mais pour comme vidéo courrier AdSense ñu profité waale joxaale quelques explications des fois du ci yàq dara yéen bu ñu amee lu ñu bëgg a cabaxal duñ ko def ci vidéo yi ñuy jàngale mais vidéo courrier AdSense laa koy def cabaxal ci tuuti quoi voilà du ci yàq dara kon maa ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf.